bu ngeen bëgg am suñuy jotaay saa su ne mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information bu leer rëcc incha allah jërë ngeen jëf. kafe gu set te silwiise te neex mooy seen café Touba Bagdad café gii ñi saafi Guédiawaye Golf Sud seen numéro 33 877 03 62 seen café Touba Bagdad moo leen di may seen xikmatul yawm. أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبدا واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا أنت الذي علمت اللقمان الحكم فليه بالمصطفى خير شيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk daara ji waa ëtt bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara di beral nu yoog siyaara waa daara Hikmatul Yawm mi xaaj yëpp ak banqaas yi ci aju fas yéene dikk ak yéen ci seen Hikmatul Yawm yi ñu leen baaxoo andil bés mu nekk ci kàttanul yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam seen mbokk Cheikh Saliou di leen ko defal waa maxat Hikmatul Yawm li tarbiyal islamiyya wa taalim ñoo leen di may xikma bi te mooy internat bi nga xam ne ni waa xikma ko taxawal fii ci Touba ku ci bëgg leer ngir bëgg fi indi sa tutànk ñu jàngalal la ko alxuraan yaral la ko ci ak taalibe nga woote ci 77 633 77 56 tey ñu fas yéene andil xikma bu amati solo te mooy wéy léegi yéen waajal weeru koor tey la sunu juróom benneelu bind numéro 6 waaye bala ñu ñëw ci xikma bi ñu fàttali leen suñu chantier bi ñuy tabax te mooy daara alxuraan ñi ñuy tabax fii ci Touba di ci liggéeyal sëñ Touba ñu ci tàllal loxo mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp ndax liggéey ba rëy na lool ñëpp a ci xaj kon ku ci bëgg a lebal yàlla nga lebal ko ci bu ñu daaneel xikma bi dana joxe numéro yi nga xam ne nii ku ci def sa dara incha allah des na la ko defal ca liggéey ba tey ñu ñëw ak yéen ci waajal weeru koor démb waxoon nañ lan mooy koor jëm boppam kon tey ñu andi sarti koor bu ñu waxee ay charte nag dafa am ñaar dafa am charti war am charti wér dafa am charte yu tax koor war nit ki am charte yu tax bu ko defee it mu wér waaw dafa am charte yu war ak charti wér loolu it lu mat a xam la ala kulli xaal charte yi tax koor war bëriwut ñetti charte képp la ñetti sart ba ci njëkk mooy nit ki mat mukallaf ci lislaam maanaam albuluq mooy nit ki ñu togg ko jëf kon xale koor waru ko ñu bari nag dañuy sonal gone yu ndaw yi ci di leen woorloo di wax na dañuy jàng koor wala gone yi di woor duñ leen aaye ñu bàyyi leen noonu ñuy sonn te fekk gone teel a woor baaxut ci moom ngirum Malik sax moom fonkul gone guy woor mu wuutee nag ak julli ndax julli moom mayis na ko teel a def loo gone di ko ca tàggat waaw di ko ca tàggat ndax julli wàññiwu ko dara waaye koor nag bàyyi ba mu gën a dëgër nag moo gën ndax xale bi nga xam ne yaa ngi koy woorloo koor gi amalu ko benn njariñ te amal na ko nag ay lor ndax xale bu ndaw buy woor koor ga dana jeexital ci ak dëgëram bu gaaw a dëgër dana jeexital ci ay vitaminam du am vitamine dana jeexital ci ak wéram du wér dana jeexital ci ak màggam waaw kon nag nañ bàyyi gone yu ndaw yi ñuy forcer di leen woorloo buñ bëggee woor sax ngir gone ni mu bëggee ab toppandoo ak yu demee noonu nañ leen di tere wala ñuy fexe ba ñuy lekk dara ci bëccëg gi di leen wax ne boo wooree ba bëccëg da ngay dog di naxante ñoom daal ndànk-ndànk ñuy lekk ak naan loolu moo gën kon sart yi nga xam mooy tax koor war ba ci njëkk mooy nit ki nekk mukallaf ci lislaam ñaareelu sart bi tax koor war mooy kii woor mën a woor faaw nga mën a woor nag ala kulli xaalin mën nag yu bari dana ko waral te mooy bañ a nàmpal bu dee jigéen wala bañ a ëmb wala bañ a màggat bu dee nit moo xam góor la wala jigéen ba at nusul koor kon kooku mënut ak it wér ku wéru di tamit mënut kuy nàmpal te bu wooree mu jeexital ci nàmp ba
kooku koor waru ko de na nàmpal bu koor gi jàllee bu loolu lépp weesoo mu fay. ku ëmb it ku ne xam ne ne la ca biiram moom li muy dundee di ci xewlu la ci biiram ci lay xewluwaat kon bu ci bëggee boole woor amaana moom mën na ko yëg wala bu demoon ba yëggu ko tamit la nekk ci biiram dana ko yëg kon kooka koor waru ko. màggat mu màggat ba ëttul koor it kooka tamit koor da ko wàcc moom waratu ko. ku wér di it koor waru ko ba muy wéree daal di fay. ñetteel tom bi tax koor war mooy jullit bi war bañ a nekk ci tukki bu dagan kon ku nekk ci ab tukki koor waru ko donte nag boo wooree moo gën wa an tasuumu xayrun lakum boo wooree moo gën ndax tukki léegi dese naa métti wóoti nag tukki yi njëkk yi ndax muy waxee tukki boo xam ne nii mat na juróom-ñaar fukk kilomètre jëm juróom-ñetti fukk comme kuy wàññi julli ku ne xam ne bu njëkk nit ñi dañ daan jànkoonteeg ay coono ak jafe-jafe bu ñuy tukki mu jafe lool boo masaana xëy jëm ci dëkk bu jege rek boo xam ne ñeent fukk kilomètre képp la wala juróom fukk mën nga faa yendu waaw wala nga fanaane dox waaye léegi mën ngaa jógee fii ci Touba liggéeyi Ndakaaru xëy dem Dakar liggéeyi waaw dugg ci oto bu sedd guy daw ko ci 1 heure de temps yu teg tuuti wala 2 heures de temps kon loolu dëgg la nag àtte bi mi ngi fi bu la neexee nga bañ a woor bu dee tukki bu dagan bu sart yi dajee waaye boo wooree moo gën kon ñetti tomb yooyu mooy tax koor war bëggoon nañ ko booleeg sart yi tax koor wér waaye xikma bi day xat bu subaa ñu andi sart yi tax kon koor wér waaye tey ñu yemale ko ci sart yi tax koor war te mooy ñett yooyu ñu andi incha allah kon ngeen topp na du ñu daaneel te fàttaliwuñ liggéey bi nga xam ne ñun waa daara Hikmatul Yawmi moom la ñu liggéeyee Sëñ Tuubaa fii ci Tuubaa te mooy daara alxuraan yi ñu tabax bëgg mbokk yëpp barkeelu si lu ca waay def rek incha allah ja defal la ko ca kon ku bëgg a lebal yàlla ci liggéey boobu nga jaar ci 77 633 77 56 wala nga jaar ci 77 308 19 20 xikma nag day tënku yaa koy tënki ngir jëriñoo ci rajo day sekki moo tax mën naa wuy la te wuy balaa jëriñ nga toj ko jot ci buy ba buy baale jëriñ kon wuy wi ñëw na gaañi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi ñëpp tiim ko ñii màcc ñii notare ñii njambaan ko ku féete woon naa nit na ngeen seggal ko in uridu illa al islaha mastataxta ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu doolati